salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal ci seen chaîne Mr Sall and English Learners. Tey nag dañuy ñëw ci verbe yi. Verbe mooy loo xamante ne yaa ngi koy def wala yaa ngi koy doon def wala yaa ngi koy bëgg a def. Donc bu ñu comprendre verbe yi nañ mën a def lu bari ci anglais. Donc fii nag dañ koy diviser en quatre parties. Première partie bi dañuy gis auxiliaires yi mooy do, be, have ak be. Do mooy def, bi mooy nekk, have mooy am. Beneen bi mooy ñu gis modo yi mooy comme to go mooy comme must, may. Must mooy war, may mooy mën a nekk wala bañ a mën a nekk wala et cetera mu am la yeneen. ak verbe ordinaire yi mooy verbe yoo xamante ne comme work liggéey, live mooy def mooy dëkk. Voilà donc ñu ngi leen di ñaan rek ngeen taaxirlu ñu ñëw ci leçon bi incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ci seen chaîne Mr Sall and English Learners. Tey nag dañuy ñëw ci verbe. Dafa doon loo xamante ne nag lu am importance la bu dee da ngaa bëgg dégg anglais. Donc dañuy koy partager rek ci quatre parties. Première partie dañuy gis auxiliaires principaux yi mooy to be, to do, to have. ak après ñu toftal ci auxiliaires yi ñu toftal ci modo yi comme can, may, must. Après ñu jeexale ko ci verbe ordinaire yi. dañuy ñëw rek ci auxiliaire boo xamante ne bu am solo la ci anglais mooy auxiliaire to do. Dafa am solo parce que toujours mooy accompagner verbe ordinaire yi bu dee da nga leen di def négatif wala bu dee da nga leen def interrogatif. Donc bu dee affirmative la da nga naan I do, def maa ngi def. You do, yaa ngi def. He it does, mu ngi def. Donc fii nañu remarqué does fii rek mooy forme boo xamante ne day changer. We do, ñu ngi def. You do, yéen a ngi def. They do, ñoo ngi def. Bu dee négative la I do not wala I don't, defuma. You do not, defoo. He doesn't, deful moom ku góor ki. She doesn't, deful moom ku jigéen ki. It doesn't, deful moom chose bi wala animal bi. We do not wala we don't, defuñu. You do not, defoo leen. They don't, defuñu. Bu dee interrogative nag dañuy am do I, est-ce que maa ngi def. Do you, est-ce que yaa ngi def. Does he, est-ce que moo ngi def moom ku góor ki. Does she, est-ce que mu ngi def moom ku jigéen ki. Does it, est-ce que mu ngi def moom chose bi wala animal bi. Does it, est-ce que do we, est-ce que ñu ngi def. Ok. Do you, est-ce que yéen a ngi def. Do they, est-ce que ñoom ñu ngi def. bu dee dañoo ñëw ci auxiliaires yi nag dañoo am auxiliaire have mooy am. bu dee forme affirmative moom da ngay am I have, am na. He she it has, am na moom ku góor ki ku jigéen ki ak animal bi. We have, am nañu. You have, am ngeen. They have, am nañu. ñoom am nañu. Voilà donc bu dee forme négative bi nag da ngay am I haven't, awma. He hasn't, amul moom ku góor ki. She hasn't, amul moom ku jigéen ki. It hasn't, amul moom chose bi wala animal bi. We haven't, amuñu. You haven't, amoo. They haven't, ñoom amuñu. Donc bu dee dañoo ñëw ci forme interrogative bi maanaam question. Have I, est-ce que am na. Have you, est-ce que am nga. Has she, est-ce que am na moom ku jigéen ki. Has he, est-ce que am na moom ku góor ki. Has it, est-ce que am na moom ku voilà moom chose bi. Est-ce que have we, est-ce que am nañu. Have we, am nañu. Have you, est-ce que am ngeen. Have they, est-ce que ñoom am nañu. Donc fii lii la ñuy wax forme interrogative loo xamante ne lu am solo la. Mais bu dee nag dañoo ñëw ci verbe ci auxiliaire to be dañuy am I am, am na. You are, nekk na. am na, nekk na. You are, nekk nga. He she it is, nekk na moom ku góor ki ku jigéen ki wala animal wala chose bi. We are, nekk nañu. You are, nekk nga. You are, nekk na. They are, nekk nañu. Bu dee négative bi nag dañuy am I am not, nekkuma. You aren't, nekkoo. He she it isn't, nekkul. We aren't, nekkuñu. You aren't, nekkoo leen. They aren't, donc nekkuñu. loo xamante ne vraiment lu am solo la ñu war cee bàyyi xel pour mun a comprendre. Donc dañuy continuer rek suñu leçon toujours ci forme interrogative da nga naan am I,
est-ce que nekk na, are you est-ce que nekk nga, is he she it est-ce que nekk na moom ku góor ki wala ku jigéen ki wala animal wala chose bi, are we est-ce que nekk nañu, are you est-ce que nekk ngeen, are they est-ce que ñoom nekk nañu. donc dañuy ñëw rek ci modo yi comme must. bu dee affirmative bi da ngay am ay must, war na, you must war nga, he must moom war na, she must war na, it must moom war na moom animal wala chose bi, we must war nañu, you must war nga war ngeen, they must war nañu. donc nañu remarqué ne fii du am s troisième personne singulier, loolu moo différencier modal yi ak yeneen yi ñoo xamante ne troisième personne bi toujours day am s. modal toujours du jël s te du am to du ko topp te aussi moom du ko jiitu. donc loolu loo xamante ne lu am solo la ci modo yi, du ñu jël s te du ñu toftal s. voilà donc ñu bàyyi ci xel. donc dañuy continuer toujours. bu dee négatif bi da ngay am ay mustn't, waruma, you mustn't waro, he she it mustn't warul, we mustn't waruñu, you mustn't waroo leen, they mustn't waruñu. donc fii nag dañuy wax ci loo xamante ne affaire obligation la, loo xamante war nga ko def wala waroo ko def. donc lu am solo la ñu bàyyi ci xel. bu dee interrogative bi da ngay am must I est-ce que war naa, must you est-ce que war nga, must he she it est-ce que war na moom ku jigéen ki wala ku góor ki wala animal wala chose bi, must we est-ce que war nañu, must you est-ce que war ngeen, must they est-ce que ñoom war nañu. donc modo yi seen particularité mooy mën nañ leen utiliser ci interrogative ak affirmative. donc dañuy ñëw rek léegi ci verbe ordinaire yi. bu dee verbe live mooy dëkk, I live dëkk naa, you live dëkk nga, he lives dëkk na, she ku góor ki, she lives dëkk na moom ku jigéen ki, it lives dëkk na moom animal bi wala chose bi, we live dëkk nañu, you live dëkk ngeen, they live dëkk nañu. donc nañuy remarqué s bi ci troisième personne bi, he she it. bu dee négatif bi da ngay am I don't live dëkkuma, you don't live dëkkoo. ok, he doesn't live moom dëkkul, she doesn't live moom dëkkul ku jigéen ki, it doesn't live moom dëkkul animal wala chose bi, we don't live dëkkuñu, you don't live dëkkoo leen, ok, they don't live ñoom dëkkuñu. donc bu dee interrogative bi, do I live est-ce que dëkk na, do you live est-ce que dëkk nga, does he live est-ce que dëkk na moom ku góor ki, does she live est-ce que dëkk na moom ku jigéen ki, does it live est-ce que dëkk na moom animal bi wala chose bi, do you live est-ce que dëkk nañu, do you live est-ce que dëkk ngeen, do you live est-ce que dëkk ngeen, do they live est-ce que dëkk nañu ñoom. donc fii lu jar a seetlu mooy pour négation bi ak affirmative bi toujours dañuy soxla auxiliaire do ñu conjuguer ko au présent pour mun a am verbe bi au présent. donc voilà mbokk yi lii lañ leen andiloon comme leçon tey. bu leen fàtte abonné. ok bu dee vidéo bi neex na leen ngeen aimé ko, sinon ngeen partagé ko pour ñëpp jot ci, ndax anglais moom ñëpp ko war a jàng. donc ñu ngi leen dox dig daje beneen yoon ci seen leçon ci seen chaîne Mr Sall and English Learners.